document bi UNESCO ñu ngi koy tàggat depuis 10 ans. document bi. depuis 10 ans ñu ngi ko tàggat Sénégal am nay lël 2012 ci document bi. am na 2013 am na 2014 2014 ñu ngi ko defee hôtel Radisson Blu. Radisson. foofu lañ defee waxtaan 20 novembre. 20 novembre lañ ko defee Radisson. ñu def ko 2016. def ko 2017. def ko 2018 2018 yi xam nga lu andi coow la. mooy Human Rights Watch moo génne benn rapport. tuumaal ay pàcc yu bari ci Sénégal ne dañuy yegg ci xale yi. kon nag pour aar leen nañ jàngal xale yi ñu ni sëyee dèjà loolu rek moo lay woon ay caaxaankat lañ. donc xam nga dèjà diagnostic bi ñu def. ak saafara bañ andi sax dafa wóoroo. loolu moo andi coow 2018 bi Serigne Mbaye Thiam ministre de l'éducation à l'époque ne UNESCO daf ñuy teg pression pour ñu dugal njàngam sëy mu matale moom la ñuy wax l'éducation sexuelle complète boobu lu tax ñu dugal ko ci sénégalais yi duñ ko laaj. éducation sexuelle bi ñoom dañ cee teg complète maanaam bu matale xam nga ñu tuddee matale. mooy bu leen gannaaw li daan def ñun di leen jàngal ay seen awraag yooyu buñ tollee ci âge buñ ko war a xamee. mooy classe 4e. nga xam ne am ay 12 ans 13 ans. nga xam ñu ngi gis mbaax xale yu jigéen yi et cetera ñu won leen ni leen seen yaram ni muy soppikoo lii moo ko waral. loolu kenn mësu kaas ni loolu baax ban. maintenant nag léegi loolu lañ xeeb. ñu ne léegi dañ leen di won nu ñuy amee bànneex. ci buñ bëggee am sëy. buñ bëggee sëy utiliser seen yaram. yan pexe lañ mën def pour am bànneex parce que ñoo moom seen yaram. bu leen neexee jëfandikoo ko nu mu leen neex. liberté sexuelle boobu mooy libertinage. loolu lañ bëgg nag léegi dugal ko ay module ba noppi ne xale bi yow bala neexee nekk góor ba noppi di sëy ak góor comme yow loolu tamit mi ngi ci document 164 pages boobu ñu tuddee les principes directeurs internationaux ñu ne yow bala neexee nekk jigéen di sëy ak jigéen comme yow bu la neexee tamit nekk góor ba noppi ne man nañ ma soppi ma nekk jigéen donc yooyu xeetu yàqute lañ bëgg a préparer suñuy xale parce que et puis li lay won ne yàq leen tax a jóg document bi dañ ko bind mu leer nañ ñu ne xale yi am juróomi at la ñuy doore mais xale bu am juróomi at kan moo fi nangu sa doom am juróomi at ñu koy wax yëfu caaxaan yooyu ñu koy jox orientation boobu naan ko am nga droit jël sa orientation sexuelle loolu lañ bind seen document mu leer nañ xale bu juróomi at lay doore nu ñuy sëye lañ koy jàngal moom xale bu am juróomi at bi bu amee ba muy am juróom-ñetti at bu amee juróom-ñeent jëm fukk ak ñaar ñu commencé ko won ne ko moom boppam sexe ak genre bokkul maanaam yow sa awra bi nga am muy bu góor bi wala bu jigéen bi teewul bu la neexee nga ni man malgré lii ma yore nii léegi man damay soppi sa genre parce que genre permettre na ma nekk leneen mooy la loolu wax le droit à l'orientation sexuelle loolu lañ wax ne nañ ko jàngal suñuy xale mais lii kay mooy lawal ngóor jigéen bu leer nañ bu kenn dul werante léegi nag ñu ni loolu buñ ko yëgee ministre éducation nationale contrairement ak li mu wax moom moo convoqué atelier ba ma nga am le 21 22 23 mais lettre bi convoqué nit ñi foofa ñu ngi ko signé le 18 décembre signé par ministre Mamadou Talla ak thème bi sax mi ngi ci moom moo bind thème bi damay wax sénégalais yi lu ñu ne parce que la mu wax sénégalais yi tamit dëppoowul ak li am parce que dani ñun dañ doon waxtaan rek santé de la reproduction xam nga ñoo ay tappalekat lañ c'est-à-dire terme bi la ñuy jël tuddee ko santé de la reproduction noonu lañ ko tuddee atelier bi mais santé de la reproduction ba boo demee ba ca biir lañ fay dugal mooy éducation sexuelle et homosexualité loolu moo ne ca biir ca document ba maanaam document bi ku ne mën na koo télécharger yéen ñuy seetaan danañ leen ko wan léegi ci document bi ku nekk mën na ko télécharger mi ngi ci internet bi ñoom document boobu lu tax ñemewuñ tudd document bi ni mu tudd ñu tuddee ko atelier bi atelier bi dañ naan santé de la reproduction pour dëxëñ ca biir lañ bëgg a dëxëñ noonu lañ demee maanaam pour que nit ñi mën ko accepter loolu la ñuy def maintenant loolu moo lay woon première wor bi ñu wor sénégalais yi maanaam ministre Mamadou Talla waxul sénégalais yi dëgg atelier yi yàgg na am atelier boobu lu tax mu am coow nii mooy man bi ma ko yégee man maa génne audio mais ñoom ña nga doon waxtaan seen biir pour ba koo xumtoo beneen bi mooy ñoom contrairement ak li mu wax que dañ doon waxtaan rek pour ni ñuy xoolee les programmes mais amul benn changement bu ñu andi loolu du dëgg parce que créé nañ en 2014 déjà lu ñu tuddee PARC mooy un projet d'appui au renouveau des curricula moom la ñuy wax PARC ba noppi c'est important PARC boobu bi ñu ko créé maanaam lan mébatu yeesal tëralinu njàng ci Sénégal loolu mooy PARC ci wolof mébatu yeesal boobu nag ñu ni nañ ko méngale ak principe directeur yi ma fi wax sànq mooy document boobu ñuy wax noonu ñu ni na Sénégal méngale parc boobu maanaam yeesalaat bi na ko méngale ak loolu nga xam ne moom mooy UNESCO gis-gisam ci dugal njàngum sëy mu matale ak góor jigéen ci biir njàng en 2014 en 2014 déjà ñoom créé woon te même année bi ñu defee parc bi defe naa yéen ci ngeen am na atelier amoon na éducation sexuelle éducation religieuse ñu dugal ko ci effectivement c'est très important li muy année bi rappeler moom parce que en 2014 gis nga rappel bu am solo la def xam nga sénégalais ñoo xamul mooy ñun président Macky Sall bi mu ñëwee 2012 danoo fekk
ñu am gis-gis ñun boo xam ne suñu biir ñun acteurs yi dañu war a ñëw toog xoolaat njàng mi parce que njàng mi système éducatif France la France mënu ko imposer acteurs yëpp déggoo ci ñu ne kon nan waxtaane njàng mi 2012 ba 2014 moom ay lël yoo xam dañ doon waxtaane ñun ban tëralinu njàng la Sénégal war a am 2014 président Macky Sall moo présidé la cérémonie de clôture à l'hôtel Méridien ñun ñëpp ñu ngi toog ñu lire les 11 décisions présidentielles yi nga xam moom lañ wax ne moom la tënk moom ci suñu document bi ñu yoroon à l'époque mu am décision bu rëy bu ñu fa jël boo xam ne sëriñ daara yaa nga fa woon amoon nañ fay représentant imam yi am nañ fay représentant jàngalekat am fay représentant ndongo yi waajuru ndongo yi jàng bi ñëpp nga fa woon bi ñu ñëwee ñu ni léegi ci décision yi jël am na ñaar décision yoo xam c'est important parmi toutes les autres décisions mooy ñu dugal njàngum kàllaama réew mi ci njàng mi ba noppi dugal njàngum diine ci biir njàng mi xam nga dañ koo décidé waaw loolee ñu décidé woon ba 2014 dañ ko décidé au lieu ñu def ay atelier lu tax ñu def ay atelier sur le programme de l'UNESCO ak li mu bëgg a dugal yàq suñuy doom mais léegi nga xam ñun ñoo ko waxtaane ñun ñu tege ko ne naan dañuy def lu ñuy tuddee ay modernisation des daara pour nelawal nit ñi parce que ñoom ñoo la gën a xam ni la ñuy proposer loolu moo doon révolution bi effectivement maintenant lañ ca bëggoon mooy stigmatiser daara yi naan leen non dañu leen di moderniser te loolu lañ ca bëggoon mooy contrôler daara yi parce que dans ce projet de modernisation des daara moom mii xam na li may wax am na ci benn volet bi ci nekk mooy tënk daara pour du dem loolu mooy enjeu bi mais duñ leen ko wax que ñoom bu ñu amee benn objectif duñ ko waxee noonu dañ naan day ñëw pour yeesal ay daara alors que du loolu enjeu bi te tënk bi rek lu ci simple mooy tey bu projet bi jàllee man sañatuma am lu ëpp benn daara voilà ak samay documents yu bari yi ñu may dootuñu nangu dañ koy Mbacke exemple ñu ne am na